bismillahi irrahmani irrahimi alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiyallahu taala an asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tufi bi nazratin ta'ti lana bi zafarin. Mbokki jullit yi, mbokki diine lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak fu jullit mën a nekk. ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziyaara ñëpp ci weer bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk tey ji te mooy as-sahru ramadan al mubarak. ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ñaan sunu boroom ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim daal di ko mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla yombal lépp ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw taqdim boobu ñu bëgg a ñëw ak yéen ay fàttalihante ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk te mooy weeru koor nga xam ne weer la wu màgg moo xam ne dafa ñëw ci ponk lislaam yi nga xam ne mooy juróom ponki lislaam yi di juróom. weer wi mooy ñeenteelu ponk te mooy ponk boo xam ne farata la. farata nag mooy loo xam ne boo ko defee nga am ci yool, soo ko bàyyee nga am ci bàkkaar. loolu mooy farata. ponki lislaam yi nga gis ne juróom la. bi si njëkk mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. seede ne yàlla moom kenn la, muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, moo ko yónni. mooy premier ponk bi. jullit bu nekk war naa xam loolu. ñaareelu ponk bi mooy iqaami salaati, mooy ngay taxawal julli juróom, suba, tisbaar, takkusaan, timis, géexe. lu ci nekk nga def ko ni mu ware. mooy deuxième ponk bi. ñetteelu ponk bi mooy itaau zakat. joxe azaka. boobu itam ku ci nekk rek war nga xam noo koy defee, donte sax xamoo ko war nga ko xam. ñeenteel bi nag mooy bii ñu tàmbali nit tey te mooy shahru ramadan al mubarak. mooy ñeenteelu ponk lislaam, ponk farata yi nga xam ne weer bi yàlla digle nañ ko xoor comme ni mu ko digalee woon ay jullit ñoo xam ne jiitu nañu. wax ji rek li koy firndeel mooy aaya alquran bi nga xam ne ñëw na ci. yàlla ngi wax naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. suñu boroom mu ngi wax naan yéen gaa ñu gëm, faratal naa ci yéen ab koor comme ni ma ko faratale woon ci ñi leen jiitu woon. kon nga gis ne koor moom du wàcc kenn ndem jullit nga, nangu nga ponk juróom yi nga xam ne tudd naa ko. waaye nag am ñu mu seppi nag moom borom bi ne ñii moom koor warut ci ñoom. ñan la koor war nag? koor kim njëkk war mooy ki nga xam ne ab jullit la. il faut nga nekk ab jullit koor dooga mën a war ci sa kaw. beneen bi mooy il faut itam nga nekk ab muskallaf, nga nekk ab mag. bu ñu waxee nag da nga nekk mag du wut ne xale moom warut ko. ahankay xale war na ko. danañ ko digal pour mu jéemantu ci laata muy nekk mag, nga xam ne daf koy maîtriser. boobu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy il faut nga am kàttan. kàttan gi mooy da ngay wér itam nga mën a xoor ba ngoon te dara du la si jot. beneen bi ñeenteel bi mooy il faut nga am xel. il faut nga nekk borom xel nga soog a mën a woor
kon nga gis ne ki amut xel moom koor gi wàcc na ko, ki amul kàttan itam koor gi wàcc na ko, ki muskallafatu maanaam majeuragut koor gi wàcc na ko feek bi muy majeure, waaye du tee nag ñu digal ko ko moom ndaw li. kon nga gis ne suñu borom moom moo ñu wàccel koor, waaye bari yërmande gi bari yërmande moo tax mu seppi ñii ne ñoom warut leen. nga gis mu ngi waxaat ci aaye bi itam ci alquran ne wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatan min ayamin uxar. mu ne képp koo xam ne sax weer bi fekk na yaa ngi tawat wala nga nekk ci ab tukki, mun nga leb koor googu ba ay fan wala beneeni jamono nga daal di fay. kon gis nga ba tey moom suñu boroom mu ngi oyofalal koor gi nga xam ne moo ñu ko sant. te nga gis koor nag mu nekk mbir moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxal boppam koor mbiram baatin la, mbir mu nëbbatu la. xeetu jaamu yàlla yépp dañoo fes, dañoo leer naññ, ñëpp di ko xool di gis. lu mel ni julli képp ku koy def dañ lay gis nga koy def, waaye azaka itam ku koy joxe dañ lay gis nga koy joxe, aji màkk kazalika. waaye koor yaag sa borom rek yéen a xam. moo tax ñu ne moom mbiram baatin la, kon nga xam ne mbir la moo xam ne yàlla ci boppam moom moo ko fonkal boppam. ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis bu mu ci wax, mu ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi li anna sawma sirrun laysa fihi amalun yushahiduhu bi xilaafi saa'iri taaat wa li annahu sirrun la yuraahu ahad illa allah. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu boroom nee na jëf yépp jullit bi di jëf moom la sëf koor. mu ne koor moom suñu boroom moom moo ko yelloo, moo koy fayal boppam. mu ne mbir yépp nit ki bu koy jëf dañ koy xool di ko gis, imma ngay am mbégte ci xool bi la nit ñi di xool ak yëg bi la nit ñi di yëg yaa ngi koy def, bam des nag woor. mu ne koor moom ki koy def mook suñu borom dong ñoo ko mën a seede. lii firndeel loolu rek koor ragal yàlla dëgg moom moo koy def, moo ci jiitu itam, mook muñ mooy jiitu ci jaam bi ba mun koo def. su la neexee nga dugg ci sa ruq def li mbaxeen di def, génn fomp sa gémmiñ génn, kenn du xam, waaye sunu borom moom xam na. moo tax ñu ne koor mbiram baatin la, dafa nëbbatu, ba tax na ki koy def ak sunu borom dong ñoom ñoo xam. te yàlla wax na ne moom moo koy fayal boppam. kon nga gis ne koor mbir la moo xam ne mbir mu jara bàyyi xel. waaye maa ngi fàttali sama bopp di fàttali jullit ñépp di wax rek ne koor du wut ñàkkaa lekk ñàkkaa naan kese mooy koor. jullit bi boo xooree sa cër yépp dañoo war a oor, sa làmmiñ bi dafa war a oor ba doo ci tudd ñaawtee fi jàmbur, waaye sa bët bi itam dafa war a oor ba doo ci xool lu neexut yàlla. sa loxo bi itam dafa war a woor ba doo ci laal lu neexut yàlla. sa tànk bi kazalik, sa nopp yi kazalik, ba cër yépp daj. lii de mooy jëmmi koor. kon ñu ngi fàttali suñu bopp di fàttali ñëpp suñu darsub tey bu njëkk ci weeru koor. lii lañ commencé tey, incha allah ñu ngi ñaanal ñëpp nag yàlla nangul ñu suñu jaamu, waaye nangul leen, jéggal ñu jéggal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran, ci barke weer wu tedd bi. seen mbokk la seen xarit Oustaz Taha Diallo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.